أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم. ما شاء الله. ورحمة الله. ñu ngi leen di ziara ñi waa internet yi di wax ni ñu ngi waat fii beneen yoon ci daara Cheikh Abou Cissé te nag ñu ñëwaat fii ak beneen ñëwén ndaxte dañ ko tabaxal yeneen ñaari classe yu bees ak dañ ko tabaxaloon muy ñett te nag ñaari classe yi la ñuy inauguré ñu bëggoon mu wax ñu tuuti rek ci mbégte bi nga xam ne am na ko ci ak satisfaction bi nga xam ne am na ko ci ak lan la daara ji soxlawaat ci kanam yi di ñëw bismillah. waaw a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ñu ngi rafetlu question bi ngeen ñu laaj nan ni jàngatee mbir mi maanaam ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di sant yi tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu defaral lii mooy jamaatul xayriya seen base Sénégal nekk Louga Makhtar Fall jiitu ko wala Makhtar Fall moom moo ñu présenté lii ñun ñoo koy sant di leen sant yi tamit ñi bokk ak liggéey bi yëpp di leen gërëm bu baax a baax ci yitt yi nga xam ne def nañ ko tabaxaloon ñu classe benn ñu gis ne affaire bi doyut naar bi ñëw ba fii ñu indi ko moom Makhtar mu indi ko ba fii naar bi gis ne doyut mu ñëw dolliwaat nu yeneen ñaari classe yoo xam ne benn classe bu nekk maximum mën na jël lu tolloog téeméeri nit ak juróom fukk maanaam ci yaatuwaay bu dee nag fay gën a xat sax mën na ëpp loolu ñu ngi ciy sant yàlla parce que ku lay ñëw ci sa liggéey dimbali la ci loolu mënoo koo fay kon jamaatul xayriya ñu ngi leen di fay bu baax a baax a baax di maanaam ci seen tur nag mooy Makhtar Fall parce que moom lañ xam ñun moom moo ñu présenté lii moom moo ñu indi lii ak ñi ci nekk yëpp gannaaw loolu ñu ngi sant yàlla bu baax ci liggéey bi nga xam ne liggéeyal nañ ñu di gën a yokk ñaax rek ñi nga xam ne mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak képp ku ñuy seetaan di la yokk ñaax ci liggéey bi xaw na am lu mu des ñàkkut maanaam parce que daara ji clôturé guñ ko am nañu ay jàngukaay waaye amaguñ ay dëkkuwaay commencé woon nañ ko ku ñu mën a jàppale ci dëkkuwaay yi tamit ak clôturé bi rek boobaa ñu ngi lay xaar liggéey bi yàlla la ñun ñëpp ku bokk du ñun ñoo ko moom ñu ngi sant yi tamit lii ñu indi lii parce que maam Birage mi ma taxaw di ma caméra moom moo ma booleeg Makhtar Fall jàpp ci loxo Makhtar Fall ba Makhtar ñëw fii ci daara ji maanaam defal ñu lii loolu nag su ko defee yi tamit maanaam duñ wax ne lu jomb ci moom la parce que yittewoo na daara ji bu ñu def ko président daara ji waaw moo ñuy filmer moo ñuy caméra waaye tamit moom mooy président daara ji kon fu mu gis lu yokk daara ji rek war na jóg taxaw ci loolu kon moom moo ñu indi loolu ñu ngi sant ñi ci jàpp yépp daara ji njëkk ji bu ñu koy commencé ñi ci defoon seen xaalis ñu ngi leen di sant daara yi nga xam ne ñu ngi koy tabaxi tamit jamaatul xayriya ñu ngi leen di sant ñun ñëpp ci turu Makhtar Fall maanaam ñu ngi leen di sant di leen ndokkeel ñëpp pour bañ a guddal wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين إن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عاقبتم به
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen di wax salaamaaleykum wa rahmatullah di leen di nuyu ci jotaay bi nga xam ne jotaay bu tedd la ndax li ñu fi dajale mooy li nga xam ne mooy lépp loo xam ne day développer alquranul karim moo ñu fi dajale beneen bi itam mu nekk ci weeram ndax ñu ñëpp xam nañ ne yàlla waxoon nañu ne xaamimul kitaabil mubin inna anzalnahu fi laylatin mubarak inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim yàlla waxoon nañ ci sourate Duxaan ne li nga xam ne moo di alquranul karim ji mu ngi ko wàccee woon ci li nga xam ne mooy ci guddi laylatul xadar te laylatul xadar yi borom xam-xam yi ci ëpp d'accord nañ ne ma ngi nekk ci weeri koor yi ci ëpp itam d'accord nañ ne ma ngi nekk ci fukki fan yu mujj ci weeri koor ci yi nga xam ne mooy yi nga xam ne dafa tóol muy ñaar fukki fan ak benn wala ñaar fukki fan ak ñett ba ni ko borom xam-xam yi di waxee liñ ci yokk nag ci ay kaddu mooy kaddu yoo xam ne ay tashji'ar lay nekk muy ay encouragement ci li nga xam ne mooy ci wàllu alquranul karim ndax comme yàlla daf ñu wàccee ngir ñu jaamu ko su fekkee ne ñoo bëgg a jaamu suñu borom foog ñu xam niñ koy jaamoo ndax borom lax da loolu la ñu waxoon ne awalu maa yuj'alul mukallaf tasdiiqu iimaanihi doomu aadama bi nag mënut a wéral ngëmam fekk xamu ni muy jaamoo yàlla kon jaamu bi dara jiitu ci li nga xam ne mooy sàkku li nga xam ne moo di xam-xam comme ni ñu ko borom bi waxee te alquran dara dafa yëmul ni moom Mawlana Cheikh Ibrahim mu ngi wax ci saxaadatu anam ne wa afdalu anwaa'i taqarrubi ilallahi qiraatul quran li anna jamaa bayna ta'abbudi wa ta'allum Baye Niass mu ngi ñuy jàngal ci li nga xam mooy saxaadatu anam moo nga xam ne mooy texeeg doomu aadama yi bàyyi ñu ci jàngal ne li nga xam ne moo di alquran yëmut ak dara te mbooleem xeetu jaamu yàlla yëpp bàyyi ne alquran moo ci gën ñu ne bàyyi lu tax mu ne alquran soo koy jàng yàlla daf lay may xam-xam waaye beneen bi itam mooy yàlla daf lay may li nga xam moo di fay la ab yool am benn jàng bu am loolu soo demee ci yeneen école yi moo xam français la wala leneen la soo ko jàngee di nga am xam-xam waaye di jàng ñi lay fay ci alquran da la ko yàlla def ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ngi wax naan boo ne alif yàlla fay boo ne laam yàlla fay boo ne miim yàlla fay kon loolu day tegte ne alquran dara yemul ni moom kon su fekkee nañ fay dajee ngir alquranul karim dëgg-dëgg lu ñu war mooy ñu bëgg ko bëgg alquran ak lu muy tegte mooy texe ndax bu fekkee dañoo bëgg am saadatu daaray ni texe àdduna texe àllaaxira foog ñu bëgg li nga xam mooy alquran ndax alquran mooy li nga xam ne moom la ñu yàlla yónnee ci ñun doomu aadama bi suñu la yónnee benn leetar ala kulli haal foog nga jàng ba xam lu ci nekk te yàlla lim ñu yónnee mooy li nga xam ne alquranul karim kon foog ñu ubbi ko jàng ko xam lan moo nga xam ne moom la ñu borom bi subhanahu wa taala envoyé rawatina ci weer bu tedd bi ñu ngi leen di ndokkeel ci loolu di wax ne ndaw yi nga xam ne ñu ngi jàng alquran seen waajur yi nañu bég ndax yonent bi wax nañu ne ndaw bi jàng alquranul karim dina ramm ñeen fukk ci wàllu yaayam ramm ñeen fukk ci wàllu baayam kon alquran rek am loolu beneen jàng amul loolu waxul nag beneen jàng baaxut ndax beneen jàng boo jàng mën nga cee jaaree jàng alquran waaye li la yàlla fay ci alquran dina ko fay ci leneen kon nañu góorgóorlu ci alquranul karim rawatina ndaw yi mokkal ko nag waxul ne farata la waaye xam ci kam lu mu néew dara loolu daf lay jëriñ ginnaaw loolu ñuy encouragé ñi nga xam ne ñooy waajur yi nga xam ne ñoo jël seen doom yi def ko ci daara ndax daara du loo xam ne lu yomb la ndax soo jëlee sa doom yóbbu ci daara leen lay wax mooy du tekki ndax alquran lay jàng su amee demee ba jàng itam jàngale la ca daara ji lay nekk du liggéey wala jumaa ji lay jiite wala ku dee lay jiite wala kuy njënt lay dem yi tudd ji loolu la ñuy misaalee ñi nga xam ne ñoo jàng alquran loolu nag bànneex la ndax ñi am alquran mooy borom xam-xam yi ñoom ñu yàlla di wax ci alquran ne al yastawi lazina ya'lamun wa lazina laa ya'lamun ñu dëgg mooy ñu am xam-xamu alquran te xam-xamu alquran mooy xam-xamu yàlla te ci alquran ngay mën a jaare mën a sellal jaamu yàlla ngay jaamu na yàlla soxlu dara dul sellal wa maa umiru illaa an ya'budullaha mukhlisin lahu ddin wa nafa'a dëgg-dëgg kon alquran jooju moo ñu ci mën a yóbbu ci sellal pour ñu jaamu suñu borom ragal yàlla gi nga xam ne dëgg-dëgg moom la alquran di wax naan na ngeen ragal yàlla xaqa tuqaatihi boobu itam ci alquran lañ ko mën a jëlee kon nañu góorgóorlu di encouragé waajur yi jël leen seen doom yi yóbbu ci alquran bi ngeen di jël di ko yóbbu seen doom yi waajur yi ba leen wërsëg yitteel ndax wërsëg bu ñu yittelee rek danañ sañ alquran dem seete beneen xam-xam loolu la ñu Sëriñ Tuubaa waxoon ne dëgg-dëgg lépp looy jàng laa tastaqil bi risque is rabbul wara mutakaffilun risque lazi yata'allam Sëriñ Tuubaa loolu la ñu waxoon ci kun kaati man mu ne dëgg-dëgg yow mi nga xam ne yaay sàkku ji xam-xamu yàlla bul soxla wërsëg ndax risque dëgg-dëgg moom risque di wërsëg mutakaffilun yàlla moo ko yenn kon allahu huwal mutakaffilu risqi lazi yata'allam yàlla moo yenn wërsëg ki sàkku xam-xam kon yéen ñi sàkku xam-xam waajur yi dimbale leen seen doom yi
bu leen alal yitteel bu leen dara yitteel ndax xam-xam dara dafa yëmul ni moom Seydina Aliyun waxoon nañu ko jàngal nañu ko dañuy alquran boo xoolee alal xool ak lu mënta ko doon alquran muy xam-xam soo ko amee yàlla dina la mujj joxe yëpp kon nañu góorgóorlu ci alquran jooju noonu ñu ngi ñaanal mboolem ndaw yi nga xam ne ñoo fi jàng li ñu fi jàng yàlla def ko mu sell yàlla def ko loo xam ne barke lay doon waajur yi dugal seen doom yi itam li ñuy fay ci njaboot gi yàlla bu mu nekk niil ndax bëri na nit kuy jëf li ngay jëf mu mujj a nekk niil mooy ñi alquran di wax ne laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza ndax lii ngay def nii jël sa doom dugal ko ci daara sadaqa jaariya la du loo xam ne dañ lay wax ne la obligatoire na doom ji da nga ko war a yóbbu ci daara ji dafa war a mokkal alquran waxuñ ne ko dañu la doom ji rek lu mu néew na jàng boobu nag mën a nekk ci ñaari fànn mën a nekk sax mooy doom ji toog ci kër ga ñu koy jàngal naan ko waxal bisimilah mu ne bisimilah ba keroog mokkal fatiha ak saar wa ci topp pour man koy jaamoo yàlla kon dugal ko ci daara ji muy jàng ba mokkal alquran nekkul farata waaye loolu sadaqa jaariya lay doon li yuntu sallallahu alayhi wasallam waxoon ne iza mata ibnu adama yanqati amal ila min salasa sadaqa jaariya ilmun yuntafi'u bihi aw waladun salih yad'u lahu yuntu bi nee na doomu aadama bi su fi jógee ñettaa ko mën a jëriñ ñu ne balla mu ne xam-xam nag mooy ngaa bindoon ay téere bàyyi ko fi wala ngaa jàngaloo nit bàyyi ko fi xam-xam boobu dañ ciy jëriñu mu ne beneen bi itam mooy waladun salih doom ju baax nag ñu nañ koy amee mooy nga yar ko ci àdduna comme li yonent bi wala sallallahu alayhi waxoon ne maa naxala walidun afdala min naxlati min adabin hasan yonent bi ne waajur mënta may doom yar boo alal kado bu gën yar ko yar bu rafet kon yar bu rafet boobu suñ ko bëggee foog ñu jaar ko ci li nga xam ne mooy yoonu alquranul karim boobu noonu kon nañu góorgóorlu yéen waajur yi jël leen ci loolu beneen bi itam moom mooy ne sadaqa jaariya boo xam ne da nga ko fi bàyyi woon mooy loo garab goo jëmbatoon la wala kër goo tabaxoon la wala téere boo jëndoon la wala daara ju mel ni sadaqa jaariya la ñu tabax lii ba keroog yowmal qiyaam yool ba leen di fi fekk ji waaye ñi nga xam ne ci leneen lañ ko defoon ci mbiram fola lañ la paree na bis boo xam ne mbiram làmb la wala leneen la alal jooju boo ko jëlee def ko mbugal la lay tekk keroog yowmal qiyaam ndax mbiram caaxaan la mbiram fola te yàlla itam nag dëgg-dëgg soxla wut loolu yàlla daf na fee indi ngir li nga xam ne moom moo di jaamu ko ngir sellal ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni wa maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni inna allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin yàlla daf na ci indi ci àdduna bi ngir ñu jaamu ko te loolu la ñu waxoon ne ya ayyuhal lazina amanu anfiqu ma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala xulla wala shafaa wal kafirun hum zalimun yàlla dafa ne yéen ñi nga xam ne yéenay sama jaam yi man yàlla li ma leen wërsëgal na ngeen ko jël ngeen dépensé ko ci yoonu yàlla balaa bis boo xam ne bay u du ñëw bayu boobu nekkul jënd ak jaay bayu boobu mooy jëf am na bis boo xam ne bu ñëwee mënatoo jëfati dara lu duul luñ la defal ndax ku fi génn àdduna léegi mënatoo defali sa bopp dara loo am rek ñi la kaa defal kon bayu boobu fexeel nga def lu baax bala nga fiy jógee bayu boobu day ñëw waaw bayu boobu ñëw na kon dañ ciy góorgóorlu beneen bi itam wala safaa mooy jëf joo xam ne daf lay ràmm waaraatekat bi di lay waar tey boo dexee mënutu la waar ba nga dégg ko wala ba nga jëriñoo ci kon waaraatekat bi ci àdduna bi la lay waaree su la waaree nga fexe ci jëriñu kon walaa xulla bi itam day ñëw mooy xarit du am dara du am soo demee ba réer amatul ku la mën a indi wat ndax boobaa lan la ñuy waqee la irjo waraakum faltamisu nuuran dellu leen ci ginnaaw ngeen sàkku leer àdduna ku fi jëful lu baax soo defee mënatoo ko jëfati lan moo fay nekk rek nga rëccu naan yàlla itani kuntu turaba yàllante woon yàlla def ma suuf comme ni mu ko def bàyyi may te loolu du fi nekkati yàlla day jël lëg yóbbu ca safaraam ja te kenn mënu teree ba du la mbugal ci loolu kon nañu jaamu yàlla nañu rafetal suñu jaamu dëgg-dëgg nañu góorgóorlu itam di nekk ñi ñoo xam ne ay sadiq la ñuy doon ay amin la ñuy doon nañu fekkee ñoo xam ne ay warex ay mutaqi la ñuy doon ragal yàlla cay sàmm te góorgóorlu nekk ñi ñoo xam ne ñu dëgg la ñuy doon lépp luñ fi jaamu ci muy ci jàng ci alquran bi ñu ngi ñaan yal na yàlla fay nu ko ñi nga xam ne ñoo taxawee lii itam te yàlla rek a tax ñu ngi ñaan yal na yàlla fay leen ndax dëgg-dëgg lii dafa rafet doomu ñëpp xam nañ ne lii abu yitte woon na ko bu yàgg dëgg la mu ngi doon karkar yi di jéem ci loxoom waaye li ñuy wax ne doomu aadama yi xëy na loxo yemul am na ñu fi ñëw ñu baax jàppale nañ ko defar ko benn classe ñu ñëwaat fi seet si wàll liggéey bi rafetlu ko gis élèves yi ëpp li nga xam ne moom lañ ko tabaxal ñu ne dana la yokkaat ñaari classe kon ñaari classe yu mujj yi abu ñaanu ko ñoom ñoo ne ko dana la yokkal yenn ñaari classe kon loolu ki seen ak baax la waaye loolu tam ci bëgg alxuraan moom moo ko may ndax mënoon naa jikkoo beneen jikkoo mënoon naa wër di def leneen waaye dafa ne xaaral ma jóg dem di liggéey te jaamu ci yàlla te ñu ñëpp xam nañ ne daara neexut daara bu dee xaalis ngay ut doo dem ci daara moom li la fa yóbbu mooy jaamu yàlla ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy waajur yi fay ma yàgg naa ko wax ci ay conférence yu ñuy dajee yu tari dama mos a déglu benn conférence benn waajur bu góor doom tari alxuraan ji neex loolu bu paree mu jël micro bi ne pourtant sama doom ji de tari ji mu tari ak lim neex yëpp sëriñ daara bi musuma koo fay mu def ko ndamu ma ne ko yow li gàcc la war doon asa aarun aleyk li gàcc la war doon ci yow lu tax yow sëriñ daara bi bayut sëriñ daara bi amul beneen métier bu muy def saa bu xëyee ma ngi ca daara ja yow soo ba xëyee yaa ngi uti la sa njaboot di lekk mu toog di jàngal sa doom ba mu mokkal alxuraan muy tari nga ne musuma kaa fay du tam loolu gàcc la nañ sëriñ daara dañoo bëyi lépp daw ngir toog ci daara di jàng kon ñun waajur di leen fay sëriñ daara yi moo xam ñaar téeméer yi la wala ñetti téeméer yi la wóor na leen ne li ngeen di fay ci école ba li ngeen di jënd ci ay fourniture moo ko ëpp trop
li ngeen di def ci feetu xale yi bu yotee moo ko ëpp trop daara ji ñu ne la weer wu nekk ñetti téeméer nga ne fa seer bu sëriñ bi laaj ñaari yoon ñetti yoon nga ne seen sëriñ dafa bëgg xaalis dafa war a bëgg xaalis ndax dafa bàyyi ay yitteem yëpp ñëw toog ngir école bi kon waajur yi góorgóor leen da leen fay sëriñ daara yi parce que dañuy jàngale amul alxuraan lay jàngale amul laa lay jàngale loolu daal la ñu amul loo xamante leen ko ñaax di gërëm abu te di koy baalu ak itam ci weeru koor bi di baalu ak xam mbooleem ñi nga xam ne ñu fi teew lu ci rafet ci yàlla la lu ci nekk njumte nga xam ne ndaw gi la ak néew xam-xam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñaan yàlla daara ji yan na ko yàlla taxawal yan na ko yàlla saxal abadan daayiman xale yi bi yàlla def ñuy jàng yan niñ toog ñoom it ba xam daara yettul nii bàyyi ko ëpp amiin yow mii ko wax leen amiin yàlla may la lii yan na la yàlla may ba sa doom yi nangu daara ji sa loxo def ci la raw li nga doon def mboolem ko fi teew yan na la yàlla faral say bàkkaar jéggal say ñaaw téef nangu seen jaamu yàlla nangu seen koor jubal leen mag ñi yan na leen yàlla def mag ñi texe yan na leen yàlla def mag ñi texe kon yan na yàlla guddal seeni fan bu ko guddalee yan na ànd ak wér bu wéree yan na ubbi seeni wërsëg ci alquran ak xam-xam ak xaalis ak lépp ci barke alquran ak tey asalaamaaleykum wa rahmatulah di leen ziara li leen ñaanal jàmm mbir mi nekk la bésu tey bii muy daara yi nga xam ne yàlla dogal na kilifa yi dugal nañ ko ci suñ Fuuta gii ak jàkk yi ak jumaa yi kooku dañ ciy sant yàlla bu baax parce que yàgg nañ koy liggéey te ñëwul Fuuta yàlla indil nañu ko Fuuta indil nañu ko Seedo indil na ko Caare kon ñuy sant yàlla ca lool yal na yàlla yokk xam-xam bi yal na yàlla barkeel njàng bi ci barkeel seddil wu jëkk loolu rek laa amoon la ma ciy sànni jërë ngeen jëf